ngeen ko def dafa mel xale bi dafa ñuul ba pare xale bi dafa rafet wax fa dëgg yàlla man xale bi dama ko bëgg a sax sotle man dama ko bëgg a sotle wax fa dëgg yàlla waaye nag bu yow mii laay waxal xale bii demal nga eggali sa waay mi yaa gisee ngi nii ba ko jëkkëram defee lii rëgëj la fi njëkk a génnal rëgëj ay masi moo tigin mooy wayam bu neex boobu nga xam ne moom laa daan fecc guddi ko fecc ba ta mooy ban bu nekk ci guddi gi naaw dégg si kaw ba kaw naan ko rëgëj gis nga ne rëgëj jëkkër ji dem entraîné dindi gereesam jekkaat ci boobu te yow dèjà sax jaru ngay entraîné te di dindi sa gerees da nga jekk bay bëgg a dee mel nga nu la saf mel nga nu la neex mi yaa gisee ngi ni jekk lu ne ñu koy waxal faalewu leen bënn na fii génne kilibam yow nag gis naa la nga wékkoo ay chaîne yi nga wékkoo dagg ko maam yu njëkk ya nan doon defal ay chaîne chaîne yëpp dagg ko nga jekk ci sa bopp osé dem duggaat ci sa musique way nga way dangaa mën a way xale nga te jekk nga mel ni nga ne waaye foo romb ku nekk ci showbiz fiddil musique showbiz kii maye fiddil man moom wax fa dëgg yàlla man sax danga ma fee jaare man musicien tëggkatu sabar mayekat xoggalikoo kuy dem millier man doy na man nii rek laa toogee ci réew mi yàllaay kase laa toogee jéegi crise en même nii laa toogee ci réew mi wékk samay loxo man moom dèjà man sama papa damaa bërgër man sama yaay daa jooy ba nagam maam jaay demal nga ñibbi ma ne ko yaa ngeen dégg way boobu noonu kooku doon wax naan demal ñibbi mu ne ko maa lànk fii lay toog am na benn théâtre buñ ko wayal sa mu naan ko Bakary demal ñibbi mu ne ko maa lànk sama yaay jooy na ba nagam sama mbokk yëpp jooy ba nagam ma ne leen bu soobee yàlla bu yeboo ngeen jooy mbaa ngeen dem sa géej ga xaru dee bu softu ngeen di am deewu place ngeen am fii ma toog fii lay nan duut dama stressé woon man dama feebaroon man dama daal liggéey ñëw rek sonn